Asalaamaaleykum. Khalifa, faut pas me faire rire là. Ma jël sama téléphone bi sax balaa muy topp téléphone yi. Mbokk yi asalaamaaleykum. ñu ngi am mbégte coalition Yewwi Askan Wi conférence des leaders jàkkaarloo ak askan wi. xam naa ni ñàkkul lu askan wi namoon la. pour waxtaan ak yéen rek ci xew-xew réew mi defe naa ñi ma jiitu ci waxtaan bi wax nañu situation répression généralisée bi nga xam ne moom la ñuy gis Sénégal mooy jaay doole gu métti gi jaay doole nag fu mu am rek rawatina bu dee ci aw askan lañ ko teg dafa fekk askan wa wala lenn ci askan wi nangu ko ndax kuy am doole ku ne rek askan wala ëpp doole moo tax réew yëpp démocratie yëpp dañuy bind seen constitution ni la souveraineté appartient au peuple mooy sañ-sañ moom askan wi rek a ko am koo xam ne nag askan woo wala fi teg boo demee ba yab ko rek dañ naan bukki bu yabee waxambaane ci doxin la moo tax li honorable Aïda Mbodj wax léegi bokk na liy andi problème yi mooy ñaare bu ñu demee ba kenn ku nekk bu ñu laalee sa morom rek nga jàpp ni concerné wu ma seetaan gu bëri gi kenn ku ne nag am na nooy manifester sa solidarité ak sa nuñ koy waxee noo mën a dénoncer li nga xam ne du dëgg. jaay doole googu nag dafa egg foo xam ne ci Sénégal du ma dellu si ci cas yi ñu cité yëpp parce que lu ñu gis la xam ko dund ko wax ci waxaat ci waaye li xew léegi rek ay internes des hôpitaux matuñu sax 50 personnes ni ko Déthié Fall di waxee interne des hôpitaux mooy ku dem ba pare presque njàngam def bac plus 8 ñu néew ci ñun fii ñoo def bac plus 8 def bac plus 12 di ay intellectuel di ay fajkat yoruñu ay ngànnaay yoruñu ay xeer image yi man dañ ma ko envoyé léegi ma koy xool loo xam ne matuñu juróom fukki nit de dañuy wax ak nguur gi tànqam lu leen lan la ñuy laaj mooy nañ leen jox ab statut képp kuy liggéey ku ne da ngay am statut yéen journalistes yéen a ngi wax nu mu tudd code de la presse ku wax code de la presse wax statut du journaliste soo demee ci fonction publique di nga fekk statut général de la fonction publique feneen ak feneen noonu les agents non fonctionnaires sax les gens des collectivités locales léegi xeex nañu ba réclamer un statut kon day jaadu ñu mel noonu ak fi ñu jaar yëpp ci njàng te ñu yaakaar ci ñoom pour suñu wér-gu-yaram ñun suñu nee nañ leen jox statut ba ñu xam ci ban anam la ñuy toogee ñoom loolu est-ce que jar na ñu leen di duma ak di leen sànni ay lacrymogène li ñuy laaj mooy insertion professionnelle ñëpp xam nañ ni Sénégal li fi nekk ci ay médecins nag doyul way norme OMS yi boo jëlee lépp en termes de nombre de postes de santé nombre de cases de santé nombre d'hôpitaux nombre de médecins nombre de spécialistes nombre de sages-femmes nombre d'infirmiers on est très en deçà des normes de l'OMS kon ñooñu suñu jàngee ba toll fii ñaanuñu benn faveur waaye nañ leen insérer nañ leen jël ñu liggéey faj askan wi kooku est-ce que jar naa duma ñu ne nañ leen wax ban payoor la ñu war a am parce que taayele bi ñuy jub ci élection législative dañoo xëy yokkal ñëpp seen salaire boo demee ci hôpitaux yi ñëpp la ñu yokkal ba ci brancardier yi ambulanciers yi médecins yi sages-femmes ba mu des ñoom internes yi est-ce que loolu jaadu na kuy réclamer loolu est-ce que jar na ci loo xam ne matuñu juróom fukki nit te image yi boo xoolee biir hôpital bi lañ leen sànni lacrymogène su doon sax dañ leen fekk place de l'Obélisque lii nag mooy nguuru Macky Sall moo tax dafa jot Sénégalais yëpp xam ne ñun li ñuy xeexaluñu ko suñu bopp ndax mbébétam bu sottee kenn dootul wax ci réew mi de kenn dootul wax kenn dootul noyyi sax waxuma laa wax à part wiiw Macky bravo Macky mandat à vie Macky
tu es le plus beau ku wax la safaan ba bu yow nga xam ni musiba dina dal sa kaw. la ca des tam ñuy dellu di apporter suñu soutien ci détenus politiques yépp. Macky Sall dafa battre le record de la détention pour crime d'opinion. tey ñu bëree bëri ñu ngi ci ay loxoom lañ leen toppee mooy xalaatin gu wuute ak xalaatam. léegi laa gis ci presse bi ñu ne Karim Xurum Xax ak Cheikh Omar Diagne suba lañ leen di présenté ci juge d'instruction premier cabinet. te li ñuy def yëpp ñoo ko tey gis nga suñu jàppee nit dañ lay jàpp ci lu ñàkk fayda ñu def pression ci juge d'instruction bi ne ko yóbbul dossier bi ci juge d'instruction ne ko yóbbul dossier bi instruction. ay ñàkk fayda yoo xam ne jarul ñu ci jàpp nit sax war woon dem sax flagrant délit mais dañuy def pression ne ko fexeel ba yóbbu dossier bi instruction pour mbettital rek comme ça waa ji ñu téye ko fa 6 mois 6 mois nga privé nit de liberté ak liberté ni mu mel ci nit nga privé nit de liberté pendant 6 mois ci yu ñàkk fayda yoo xam ne bis boo ko présenté devant un juge ñu war koo àtte gën saa bëri comme ñoom juge yi dañoo tàmm di bugg a couper la poire en deux. dinañ dem ba xam ne lii du dëgg mais comme ñu ci ëpp ci ñoom ragal nañu nguur ragal goo xam ne moo tax suñu wax indépendance la magistrature dañuy perdre suñu temps léegi pour couper la poire en deux mooy nañu ne bon nañ ko def sursis bu ko defee sursis bi suñ ko defee 3 mois suñ ne def nañ ko 6 mois dont 3 ferme moom tëdd na 6 mois ba pare ñu ne ko bàyyi leen mu dem ñibbi dañuy fooye léegi justice dañ koy fooye xoolal li xew keroog Mbuur procureur ci boppam chargé na l'autre partie ne ko yaa tooñ yaa provoqué yaa andi xeex bi problème bu am ci dëkk ba yow la xam nga loolu soo ko waxee wax ji jeex na mais ci réquisitoire am mu ñëw demander 2 ans dont 1 an ferme parce que il fallait que mu jox ñeneen ñi benn sucette bu ñuy téye ñoom it ñi nga xam ne ñooy patron mais loi dafa ne un crime même su doon crime am na un crime quand il est provoqué il y a circonstance atténuante kon naka la ñu mën a ni ñuy foowee léegi justice bi ak ni ñuy foowee liberté nit ñi ci réew mi toll na foo xam ne après suñu jógee ne nit ñi ñoo bëgg a monter les foules contre les magistrats déedéet ñun amuñu intérêt monter magistrats yi ñun kenn ku ne ci ñun am na mbokk magistrat kenn ku ne ñun am na frère wala cousin wala ku la jege koo xam ne magistrat la kon amuñu benn intérêt monter leen contre qui que ce soit waaye actes yi ñuy posé am nañu sañ-sañu apprécier ko ndax ñun ñëpp dañoo jàng droit ñun ñëpp li ci ëpp ñun fac droit la ñu génn nu mu tuuti am nañu déyaa ci droit duñu praticien nag te dañoo yor suñuy avocat di jëflanteeg ñoom am ay xaritu magistrat di waxtaan ak ñoom lu fi waay def te jaaduwul yow soo toogee wéet ak sa bopp xam nga ni jaaduwul juge bi ñu jox dossier Pape Alé Niang avocat yi dañ ma ne gis nga am na juge yoo xam ne bu ñu leen ko joxoon jour boobu Pape Alé Niang day ñibbi këram kuñ fi bëgg a def yóbbu instruction juge boobu lañ koy jox kuñ fi bëgg a yóbbu instruction ñaar ba ñetti juge lañ koy jox def leen pression ne yóbbul instruction ba pare invoqué article yoo xam ne diffusion de fausses nouvelles ak yu mel noonu nga xam ne obligatoirement mandat de dépôt la mais Pape Alé lay su dee loolu la ñu wax lañ ko toppee man maa ko njëkk a wax conférence de presse dinaa jël si wuñ ma maa ko njëkk a wax man maa ko njëkk a wax te ne yor naa document yi li tax duñ ma jël si kon li xew ci réew mi na ñëpp delloo si seen xel réew mi ñoo ko bokk de ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow toog dem tànk sa kër lekk sa ceebu jën naan sa ataaya jël père de famille yóbbu ko prison xañ ko ay doomam xañ ko njabootam loolu ba kañ lay wéy loolu tôt ou tard dina jur ci réew mi loo xam ne ah maara day taali menacé wuñu nag dañuy araftu pendant qu'il est temps kenn ëppalewul sa morom ci réew mi nekk naa juge taxul nga gën nit ñi sénégalais nga ñuy sénégalais applique la loi jàmm ne ñooy mais soo bàyyee loi dugg ci yeneen fitna ngay andi ci réew mi te fitna juge rey na fi 14 nit mooy manipulation yu ñàkk fayda yi Serigne Bassirou Gueye doon def rey na fi 14 nit bu ñu fàtte yooyu au nom de quoi kon bu loolu weesoo nag de ci wax na ko léegi Aïda man damay féliciter suñuy député parce que
war nañu fexe ba lii priorité réew mi bu ñu ko fàtte mukk parce que dañu jàkkaarloog ñoo xam ne dañoo lajj ba ñëpp xam ne lajj nañu waaye dañoo fenn rek la ñu aay seen mën-mën yëpp fenn la mooy allumer des contre-feux pour nasaxal xelu sénégalais yi ñu nekk ci ay détails commenter ay détails suba ak ngoon fàtte nag lan mooy problème yi lan moo tax sénégalais tey ndaw ñi amuñu liggéey lan moo tax mbay mi doxul lan moo tax càmm gi doxul lan moo tax napp gi doxul lan moo tax amuñu ay industrie lan moo tax coût de la vie toll fi mu toll nii loolu rek moo war a doon tey suñu farita fii ci réew mi leneen lépp su ñëwee pour féexal suñu xol la ñun ñëpp am nañu ñaan am nañu yéene nañu Sénégal gagné coupe du monde day féexal suñu xol parce que nit dafa soxla loolu dinañu am bànneex ñaari fan ñetti fan un mois ñu feete mais su loolu weesoo su dee problème yi may wax nii réglé wuñu ko Sénégalais bu nekk day yeewuwaat nag ku amuloon dépense nekkaat ci situation ñàkk dépense ku mënul faju nekk situation bañ a mun faju ku amuloon liggéey amagoo liggéey ba léegi ndax coupe du monde du ko fi andi moo tax yooyu yëpp nañ koy suivre nañ ci am passion làmb gi suñu sport la bu amee nañu seetaan nañ ci am passion nañu am lépp waaye bu mu tax ñu fàtte suñuy farata bis bu ñu amee niveau boobu rek léegi réew mi soppiku moo tax damay féliciter suñuy député ndax assemblée bi xam ngeen ni gars yi sonn nañ de fi mu ne nii ñu ngi ñaan yàlla marathon budgétaire bi gaaw a jeex xam ngeen seen argument yëpp lan la ku yéeg ci tribune ba Ousmane Sweet Beauté yow ñu yóbbu la assemblée nationale pour nga wax ci farata réew mi benn argument la ñu am mooy Ousmane Sweet Beauté député yaa ngi leen fay chifa yu métti yoo xam ne ministre bu ñëw jaaxle na te waxoon nañ leen ko ñu leen di félicité ci taxawaay bi di leen félicité ci ni ñu ñàkkee voté budget yi amul benn budget boo xam ne suñuy député voté nañ ko ñun suñuy député Yewwi Askan Wi laa wax parce que ñoom la ñu am relation ak ñoom la ñu campagne ànd ak ñoom campagnal leen ñu yóbbu leen assemblée nationale te dama bëgg sénégalais yi dafa am lu ñu waxante woon ak ñoom bi ñuy campagne ak ñoom ci taxawaay bi ñu war a am assemblée nañu xool ndax suñuy député tey am nañu taxawaay boobu wala amuñu ko xaw ma député keneen nag parce que kenn ku nekk da nga amoon engagement boo jël sa digganteeg réew mi waaye suñuy député ñun Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp su ma doon lim ñoom ñëpp bëri nañ fa lool ñoom Aba Mbaye ñoom Guy Marius Sagna ñoom Abass Fall ñoom Aïcha Touré ñoom Babacar Mbeng et cetera parce que ku lim juum ñoom ñëpp seen taxawaay Sénégal yëpp gis nañ ko te loolu la ñu waxante woon ak askan wi bu ñu yàlla woon mayoon majorité rek ngeen di xam nag lan la député di jëriñ dëgg teewul ñi ngi def li ñu war a def ndax it wax nañu ñoom li tax voté wuñu budget yi bi ñuy def campagne dañ leen waxoon ni ñun demuñu assemblée nationale pour bloquer réew mi su ngeen di joxoon majorité lu ñu andi muy njëriñu réew mi nañ ko voté luy safaan wa duñ ko voté budget boo xam ne du budget bu sincère même loi de règlement il a fallu suñuy député taper sur la table pour ñu gaawantu joxe benn loi de règlement bi ñu ko xoolee le budget bi ñu exécuté bu passé bi il n'est pas équilibré budget bi boo jëlee rubrique par rubrique comme boo jëlee budget global bi dafa bëri loo xam ne boo jeexee ci biir doo ko fa fekk ñu ne budget pré-élection la mu ne budget social la def ak budget répression mooy ay milliards yoo xam ne pour jënd lu ñuy dumooy sénégalais yi est-ce que ñun ci jamono joo xam ne sénégalais yi lekkuñu naanuñu fajuwuñu ñun dinañu voter budget boobu loolu moo tax ñu am taxawaay ba ñu fa am soulever nañ fa ay problèmes yoo xam ne ñoom amuñu tontu bi wala ñemewuñu koo tontu te dina am ay suites judiciaires yoo xam ne suñuy député dinañ ko poser kon ma ne dañuy féliciter suñu député yooyu parce que dañ leen santoon ñu delloo ci débat bi ci li nga xam ne mooy priorité sénégalais yi priorité sénégalais yi du xastante assemblée nationale de moo tax li ñu leen wax mooy su gars yi ñëwee di xaste bàyyi leen ak seen xaste waaye kenn ku ne sa 5 minutes de temps de parole waxal ci lii farata réew mi su dee mbay mi moo ñëw waxal ci problème mbay mi 275 francs yi bëgg a jox paysans yi doyul matul te jaarul yoon te loolu dinañ ci ñëwaat parce que am na liggéey bi ñu ciy terminé ak jamono ji ñu toll. ñu ne leen priorité réew mi du débat sur le 3e mandat
parce que bu ngeen seetloo depuis jamono yi passé yëpp Macky Sall dafa indi ndawam yëpp ci télé yi ne dem leen poser débat sur le 3e mandat xam ngeen lan moo waral lool li nga xam ne mooy coono réew mi la bëgg nit ñi fàtte ko naan 3e mandat dina am du am nangam Macky Sall si les garçons na taxaw ci kanamu sénégalais yi mu wax leen bu boobaa la war a xew dina xew du affaire Ousmane Sonko du affaire Déthié Fall askanu Sénégal bu dee nangu nañu 3e candidature ñoom la bu dee nanguwuñu ko ñooma waaye laam-laame beeg yooyu di créer ay faux débat nit ñi nekk ci du 3e dina am du am man de duma ci wax pour le moment xam ngeen lu ñu ñoral lu ñu soxal ñun fi mu toll nii ba ci njëkk mooy yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi wax nañ jamono jële li xew ci jëndum ngànnaay gis ngeen ngànnaay dafa yàgg tas ay réew ngànnaay dafa yàgg tas ay réew te ngànnaay ñun suñu système ni mu doxee dañ koo mus a centraliser am ñu koy doon jënd ñu xam ngànnaay bi fan la jóge naka la duggee ci réew mi fan lañ ko stocké ba nga xam ne ngànnaay gu ne dinañu xam kan moo ko yor à temps réel mais bu ñu demee ba ay ministère de l'environnement di passer ay contrat 45 milliards ci suñu budget réew pour ne day jënd ay armes de guerre problème am na ci réew mi gis ngeen ñun kenn duñu fa fàtteloo loolu waxu 3e mandat jotagul ngànnaay yooyu il faut mu leer sénégalais xam nu mu demee nga jël ko dem jox ko ab trafiquant d'armes boo xam ne nee nañ dëkk bi mu dëkk ñu ngi ko fay wër ngir ay luubal ak ay yu doy waar est-ce que xam ngeen ni Macky Sall mi ngi tayle Sénégal te lii yëpp nag dara taxu waru ko lu dul pétrole ak gaz ak zircon ak ñoom seen mi ngi dugal ci biir réew mi ay nit yu dangereux ñoo xam ne ngeen xam ni coowal 45 milliards yi mu jëndee armes yi bokkul ba léegi ak contrat bu duun bi nga xam ne jox na ko ay israéliens pour ñooñu defal ko benn ligne de garantie pour mu jënd des dizaines voire des centaines de milliards d'armement mooy li ngeen di gis léegi dara su xewee ñu génnee ay dragon ay chars de combat pour intimider pour xëbal pour xoqatal askan wi ba kenn dootul ñeme wax loolu il faut mu leer moo tax ñu jox ndigal suñuy député déposé nañu pour ay commission d'enquête parlementaire parce que ñaar yi ba léegi bokkuñu de 45 milliards yi bokkul ak bu yahud yi te loolu faw ñu wax ci ba mu leer lii suñu yitte ba léegi ci scandale yi dégg ngeen ma sama dernier point de presse ma wax leen suuf si mu jël di ko jaay jox ko même yahud yooyu même israël yooyu ma tuddoon noonu la jël dem dagg dëkk ba jël au commandement de la gendarmerie génne leen fa dem luweel leen almadi ñuy fay lu cher mu jël lu mat 5000 mètres carrés jox ko ñooñu pour ñu tabax fa ngandim immeuble defar la ñuy defar te ñooy moom immeuble bi ñoom bi ma ko dénoncé dégg nga xaw ma directeur Patrimoine Bâti génn di wax ay waxu picc li mu wax yépp dafa confirmer li ma waxoon est-ce que ñun dañuy seetaan Macky Sall continuer moom ak ay ñooñam di pasar réew mi nii di dem jël ay waa bitim réew di leen daggal suñu réew di leen ko jox dus bàyyiwul suuf si suufu taax yi comme suufu àll bi bàyyiwul géej gi bàyyiwul pétrole bàyyiwul gaz bàyyiwul zircon bàyyiwul lenn ñu ñu toog rek di seetaan boo waxee ñu ne dañuy weddi man dama leen naan toujours man de pare naa pour ñu organiser débat ma réitéré ko fii ministère des mines na toog ministre de l'économie et des finances na toog ku ñu bëgg na ñëw toog moo gën nekk fii di fay ay nit ñu nekk ci mbedd mi di wax su doon pays bu normal la ñu nekk dañuy ñëw ñu débat public ma démontrer leen ni jaay nañu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal jaay nañu réew mi su ñu waxee ñu naan non c'est des questions techniques vers tout le monde question technique bu lan jaay alal réew mi contrat yi ne fag ñu téye ko nga naan question technique kon dégg ngeen keroog assemblée nationale premier jour bi Guy Marius Sagna interpellé na ministre des finances ne ko israéliens yooyu ba léegi yow signal ngeen leen benn exonération ne waruñoo fay l'impôt fii Sénégal dégg leen bu baax li may wax dafa am solo jël suñu alalu réew lu mat ay centaines de milliards nga jox ko ay israéliens waa bitim réew ñooñu ne ñoom duñu fay impôt Sénégal débrouillez-vous mais duma fay l'impôt
ñu wëlbatikuwaat Abdoulaye Daouda Diallo signé leen benn document ne leen du ngeen fay impôt du ngeen fay TVA fii biir réew mi ay dizaine de milliards ñu ñàkk noonu ci lu neex waa bitim réew te jamono joo xam ne tey jamono ji ñi ngi def tournée PPA boutiquier bi ne ci koñ bi su fayul 50 000 francs yi mu war a fay ñu tëj boutique am waaye ku jóge bitim réew moom mun na ñëw ñu baal ko impôt wu ay milliards loolu est-ce que jaadu na lii mooy les vrais débats au Sénégal c'est pas ay troisième mandat wu Macky Sall lay waxu kacaw buñ ci tollee dina wax Sénégalais ndax day def troisième candidature parce qu'il ne sera pas président une troisième fois au Sénégal incha allah loolu au moins ñëpp xam nañ ko da ca des yëpp ay waxtu la ak ay ñun suñu yoon newu ci scandale yi fi am dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards prorog yi ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci assemblée nationale ministre des finances moo mujj jël kàddu gi di ko tontul ñu jël ko def ko ministre pour ne ko demal saaga Sonko dara xamu ko dem leen ngeen def interview ak moom ngeen ne ko mu làkk français fii lañ ko yóbbu France mu naan xaw ma ñun suñu tourisme on a des animaux xaw ma loolu mooy ministre Sénégal léegi nit ñu ñàkk solo la ñu jël benn qualification la ñu am mooy mën nañoo saaga opposition bi ñu def leen ay ministre ñu dem assemblée nationale ay député di leen toroxal foofu mu weddi ne moom benn rapport épinglé ko waxul dëgg il a été épinglé par le rapport de l'IGE mun naa leen liiral passage yu bëri xam nga ñoom li ñu xamul ñun document yëpp la ñu am téye ko léegi naa saa yu ñu xëy dañ naan waa ji fan lay jëlee kan moo koy jox léegi weddeetuñu de waaye kan mooy topp bi la mooy coow li rapport IGE bi li mu wax émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat en raison du principe de la chronologie des actes de procédure. La notification de l'ordre de service de démarrage ne peut être envisagée qu'après celle du contrat auquel il se rapporte. Ce principe basique du droit de compte des contrats administratifs n'a pas été également observé dans le cas d'espèce. En effet, alors que le contrat n'a été notifié que le 25 juillet 2016 à l'entreprise Green 2000, le ministre Mame Mbaye Niang, assurant la tutelle du PRODAC, avait déjà émis 5 mois auparavant un ordre de service, numéro, etc., etc. Cet état de fait est d'autant plus déplorable qu'il résulte non pas d'une ignorance des textes, mais plutôt d'un souci de répondre aux exigences non contractuelles de monsieur Daniel Kinassi. kooku dem taxaw assemblée nationale Sénégal yëpp di ko déglu mu ne moom rapport épinglé ko damay toog ba si ak ma ne ñii est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk ak nu ñu yabee Sénégalais yi kooku la Macky Sall jël def ko ministre ak ki nga xam ne moo luubal 94 milliards yi rapport OFNAC ne recommandé naa ñu ubbi léegi des poursuites pour escroquerie sur les deniers publics Macky Sall jël jox ko ONAS dégg naa bi mu egsee fekk na fa déjà benn financement de 40 milliards mu yóbboo Sénégalais xam ni 40 milliards yooyu lu yàlla xam baax na mais lii mooy Sénégal lii la ñu war a waxtaanee ci réew mi Macky Sall respecté wul Sénégalais yi amul benn respect ci Sénégalais yi xoolal sagaru nit yi mu yóbbu assemblée nationale ay saagakat ñun de dañu war a sant yàlla ñun ñii bu ñu demulee assemblée nationale ñu bàyyi leen ak suñuy ndaw ñu leen di defal li ñu leen di defal foofu dañ ci dellu sant yàlla kon man li ma bëgg a wax mooy ñun Macky Sall day jaay ni moom tacticien politique la Macky Sall ñun ñoo ko dàq politique foofu ba ñu commencé jàmmarloo ba léegi li ñu andi ba fii moo yor état moo yor armée moo yor justice moo yor renseignement généraux moo yor lépp waaye li ñu àndee ak moom ba fii ba tey bi ñu génnee élection législative il était minoritaire xam na ni ñoo ko dàq politique foofu yi muy def fay ay nit dem leen ci télé yi wax def leen di def leen la loolu ñun on est focus sur des objectifs très précis te ni ñu def ba taal xelu sénégalais yi ci loolu la ñu continuer nekk pour sénégalais yi xam li xew ci réew mi li priorité Sénégal mooy sénégalais yi sonn nañu waaye kan moo ne fii te mënul ne moom sonn na nañu wax ci coût de la vie dund gi ni mu chéré lii mu def nii réglewul problème sénégalais yi de moo wax leen ko léegi nag bu leen fàtte ni Macky Sall bi mu toogee 2012 première mesure yi mu jël c'était pour la réduction du coût de la vie affaire bi wàññeeku woon na ñëpp saluer ko mais au bout de 6 mois 1 an dafa mel ni ascenseur la jëlaat tey
lu doon jar 2012 500 mi ngi jar tey 1500 lii mu def nii du régler problème mu sénégalais yi te li gën a garaaw mooy day boole sénégalais yi entre ñoom naa leen wax li ma wax fu ma ko teg parce que léeg-léeg dañ naan ñun duñu proposer gis nga boo buggee sénégalais yi seen dund wàññeeku dafa am lu ñuy wax des mesures structurelles mooy ay matuwaay yoo xam ne lu war a yaatu la te lu ñu war a lal la ci app bu gudd mu am nag des mesures conjoncturelles mooy loo xam ne lu ñuy def teew mu teew la moom mënul def des mesures structurelles xam ngeen ndax la dafa lajj depuis le début am réew ma bëgg sénégalais yi déglu ma bu baax te lii mooy suñu différence rek ak Macky Sall ci gis-gis am réew boo buggee waa réew ma seen dund yomb soo buggee réew ma moom boppam da ngay fexe ba réew mi am autonomie mooy réew mi mënal boppam ci lu ëpp ci li muy soxla réew moo gis li muy soxla li muy jëfandikoo li muy jeggaani bitim réew moo ëpp téeméer yoon li muy defar ci biir réew mi réew moomu mënoo fexe ba dund gi yomb mënul ne Sénégal fii ñu toll ni 2021 ceeb dañ koy importer diwlin dañ koy importer suukar sax dañ koy importer te am nañ fi raffinerie ataaya dañ koy importer nu mu tudd ndawal sax dañ koy importer dans ce pays là waaw nu ngeen bëggee dund bi yomb ci réew mi moom nag bi mu toogee ba léegi lan la def pour ñu am mbay boo xam ne dinañu li ñu dafa ne woon 2017 ñu am autosuffisance en riz 2017 la ko fi dégg woon léegi joxewaat nañu 2030 laa dégg xaw ma dernièrement xaalisu réew mi yépp tubaab yi nax ko imposer ko ay investissement yoo xam ne du suñu priorité damay wax li may wax toujours terre baax na trop de mais fondamentalement lan la changé ci réew mi est-ce que tax na nit ñi dund gu gën a oyof est-ce que tax na li ñuy lekk wàññeeku est-ce que tax na paj mi amélioré wu est-ce que defar na njàng mi pourtant 2000 milliards def na ko ci terre bi 2000 milliards su ko defoon ci mbay mi ñoo am autosuffisance lii muy defar nii parce que moom tappale yi lay def day def ay affaires yoo xam ne pour ñëw def ay inauguration gars yi ni gis ngeen am nañu terre bu mel ni bu Paris balaa muy def terre dafa am lu mu jiital Paris balaa muy def terre fexe na ba koom-koomam dëgër ba mbayam dox ba càmmam dox ba lépp li mu soxla mun koo amal boppam ñu ne kon léegi nañu def des investissements yu mel nii waaye dañuy def loo xam ne fexe ba am benn stade boo xam ne ñu ne suñu stade bi comme stade yu Dubaï waaye est-ce que ñun suñu dëkk bi comme dëkku Dubaï la est-ce que suñu dund comme dund Dubaï la mooy rek jikko sénégalais même su ma amul lu ma lekk ak lu ma naan naa fexe ba am sama ñaari complet yu rafet yu may teg su may génn nag bugguma ñu yàpp ma dinaa sol loo xam ne ku ma gis ne waa ji manqué wul dara noonu la Macky Sall yore réew mi donc mbay doxul li gën a garaaw ñi ngi jël suuf si di ko jaay léegi waa bitim réew ñoom ñiy bay di yóbbu seen réew la ñuy trier lu répondre norme Union européenne moom la ñuy delloo si réew mi muy pomme de terre muy soble muy leneen càmm gi doxul moo tax ba meew bi ñuy naan sax dañ koy obligé importer napp gi doxul jaay na géej gi industrie amuñu ay usine ci réew mi nu ngeen buggee dund bi wàññeeku mbokk yi du am moo tax ku bëgg a defar réew mi loolu ngay njëkk a farataal wàññi li ñu jëlee lépp dans quelques mois quelques semaines dina inaugurer BRT xam naa mooy sànni tàccoom mooy dernière inauguration bu ko defee ñu ne xoolal bus yi non gis nga chaque 10 minutes bus dina ñëw non waa ji liggéey na waaye lan la changé ci économie réew mi zéro nañu yóbbu xaalis bi ci àll bi def ko ci mbay mi def ko ci càmm gi def ko ci napp gi daal di jël suñu alalu dëkk suñu ressources naturelles yi teel ko suñu bopp daal di créer une chaîne industrielle loolu da nga koy def après tabax autoroute tabax autorail tabax BRT tabax ay stade lu yomb la lay doon parce que réew mi am na koom-koom bu ko mën te doo ko dem lebi bitim réew lii mu war a doon suñu priorité waaye nekk ci débat yoo xam ne amul bopp amul genn troisième candidature ou pas ni oui ni non ça c'est son problème il ne sera pas président une troisième fois au Sénégal incha allah loolu au moins ñëpp xam nañ ko kon ñun Yewwi Askan Wi ci lii la ñu teg suñu action ak ci nekk ci terrain bi di liggéey kenn ku ne ci ñun président Déthié Fall a ngi nii tournée internationale la jóge
kenn ku ne ci ñun mi ngi ci ay tournée man gannaaw ëllëg incha allah laay reprendre sama nemmeeku tour ñoo ngi dem dajeeg sénégalais yi wax ak ñoom wax leen lan mooy problème mu Sénégal waaye proposer leen ay solutions concrètes ñun tey fi mu jamono bi foofu lañ toll. waaye wax yi ñàkk fayda yi ñu nekkee fii ñoom na ñu nekk rek ci presse bi di wax on verra fan lay mujj kon lii la ñu bëggoon wax ci lu gàtt boole kook li suñu naataango yu wax pour wax sénégalais yi ni réew mi ñoo ko moom Sénégal de manqué wul dara yàlla desee lu ñu dara ba mu des njiit gu baax yàlla desee lu ñu dara li fi yàlla def amul France amul pétrole amul gaz amul zircon amul or li fi yàlla def amul France kon naka la ñu mën a toogee ba suñuy doom naan dañuy jël gaal dem France wala dem Espagne nañu xoolaat suñu bopp te ñu nangu ñun ñëpp nag ni Macky Sall lajj na lamentablement parce que li ñuy njëkk a nattee développement cim réew xam ngeen lan la du ñaata immeuble la ñu tabax du ñaata autorail la ñu defar premier élément de développement mooy indice de développement humain mooy nit ñi naka la ñuy dundee est-ce que ñi ngi lekk bu baax ci njëg bu yomb est-ce que ñi ngi faju ci njëg bu yomb wala gratuitement sax est-ce que xale yi ñi ngi jàng ci système éducatif bu baax est-ce que loolu mooy premier élément du développement moo tax ñu ñuy classé ci 25 pays les plus pauvres nañuy inaugurer ay trains nañuy inaugurer ay stades nous serons toujours parmi les plus pauvres parce que sénégalais yi dunduñu nous survivons mais nous ne vivons pas ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. merci beaucoup ñu ngi leen di gërëm di leen sant ga taxawaay bi rafet na di leen jox dig daje merci beaucoup. merci.